bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baaraam bi nekk bës sem. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif tey nag dañ leen di indil histoire benn xale bu góor bu bëgg jigéen lool mu doon lu doy waar loo xam ne ñi ngi leen ñaan nga déglu histoire ba mu jeex. benn xale bu góor mi ngi nii boo xamante ne dafa daal di doon ku bëgg jigéen lool moom ab célibataire la waaye daal bëgg jigéenam gi foo ko takk weesu na ko moom daal jàpp na ne bépp jigéen bu mu gis ci moom nga jekk ku ma gis nga woddu rek jàpp nga ne mook yow rek la bëggu jigéenam gi daal doy na waar ba daanaka ñi nga xam ne ñoom la dëkkal ñépp xam nañ ko ci moom ba tax na léeg-léeg sax saa yoo xamante ne dafa bokk ci benn groupe wala dara da ngay gis muy xool profil jigéen ñi di dugg ci ñoom di jéem a waxtaan ak ñoom waaye lii moom bëri na ñu ko miin ci ñu yàgg nekk WhatsApp ci ñu koy def Facebook it noonu lay def profil bu rafet bu mu gis dana la jéem a demande di jéem a wax ak yow waaye benn bis moom xale bu góor bii dafa bokk ci benn groupe bi mu ci bokkee nag mu dugg ci groupe bi topp numéro yi fi nekk di xool profili jigéen ñi waaye muy dox di dox ba gis benn profilu jigéen boo xamante ne rafetaay gi jéggi na dayoo mu daal di koy yónnee message mu daal di koy tontu mu tàmbali di waxtaan ak moom di jàmmante ak moom ñoom ñaar ñuy waxtaan di wéy di jàmmasante nekk ci seen jàmm ñuy bind ba mu yàgg xam naa mu bëgg di gën a wóorlu ba xam kii muy message kan la mu daal di vocal waaye ndaw seet moom dafa continuer di bind rek daanaka tontuwu ko vocal léegi nag mu daal di xaw a ragal ci vocal bi nga xamante ne moom delloo wunu ko lu dul bind mu insister daal di koy xamal ne ko dama bëgg nag nga daal di may tontu ci vocal kim doon waxal bàyyi na ba mu yàgg mu daal di koy tontu bi mu ko tontoo mu gis ne baat bi baatu jigéen la léegi nag xelam daal di dal mu daal di tàmbalee ñame ngir gën a waxtaan ak moom tàmbali ñuy waxtaan ba mu yàgg moom xale bu góor bi daal di laaj kii nga xamante ne moom lay waxtaanal mu daal di koy laaj ay photoom mu daal di koy yónnee ay photo yu rafet mu daal di kontaan moom tamit mu daal di koy yónnee ay photo mu daal di wéy di waxtaan ak ndaw si nga xamante ne moom moo ko tontu ñu waxtaan wu yàgg ba nga xamante ne moom waa ji kii nga xamante ne moom lay waxal nangul na ko seen diggante ñoom ñaar nga xam ne ab relation moo ciy dox léegi nag waa ji kontaan na lool ndax jigéen ju rafet jii daal ko yónnee photo yi te mu waxtaan ak moom te mu dem ba d'accordal ko léegi daal jàmmam jeex na amatul benn waxtu daanaka moom lu ci bari ñaari baat ñett rek mu daal di dem toog ci néeg bi su guddi jotee mu dem tëdd ndeke moom lay waxtaanal ak di ko yónnee ay vidéo léeg-léeg sax day nekk ci néeg bi ñu daal di koy woo reer mu daal di ne suur na ngir nekk ci ki muy waxal léeg-léeg mu daal di koy laaj ne ko dafa bëgg mu yónnee ko ay photo yu sexe mu daal di koy yónnee léeg-léeg mu laaj ko vidéo mu daal di koy yónnee vidéo waaye photo yi mu koy yónnee ak vidéo yi mu koy yónnee lu ci bari nag du génnee kanam gi su ko laajee ne ko lu tax doo génnee sa kanam gi mu daal di koy xamal ne ko yii dafa wóorul dara yow daal yemal ci loolu moom tamit muy gën a am confiance léeg-léeg mu tëdd ba guddi mu daal di koy woo appel vidéo daal di woo ki muy waxal appel vidéo su ko woowee mu gis ko mu lëndëm loolu mu daal di koy xamal daan ne ko lan moo tax gisuma la mu xamal ko ne ko dafa guddi te dafa am ku ma tëddal moo tax moom waa ji daal di tàmbalee di filma boppam tàmbalee ci kaw ba ci suuf daal di ko koy wan bu ko wanee nag daan ne ko dama bëgg nga def vidéo yónnee ma mu daal di ne ko waaw baax na bu subaa dinaa la defal vidéo ndax fii ma nekk daal ak ki ma tëddal moo tax duma ko mën a def nga xam ne dag koy bind daal di koy wax daal di koy xamal ne ko Siri daal man kontaan naa ci yow
vidéo bii ma gis daal moom fi mu ne daaneel na ma mënatuma téye sama bopp di ko wax bépp xeetu wax bu neex boo xamante ne day neex ci ku góor gi. léeg-léeg da koy woo téléphone ñoom ñaar ñuy waxtaan ci guddi gi ñuy waxtaan di waxtaan ba nga xamante ne kee moom sori na lool ci waxtaan wi nga xam ne ku góor ki dootul mën a téye ci boppam ndax bànneex bu neex. léeg-léeg mu laaj ko xaalis mu daal di koy yónnee lu mu am ci soxla wax ko daane ko lu ci bari lu mu liggéey bu ko laajee mu jox ko ndax moom daal ni mu bëgge woon jigéen doy na waar waaye dafa mel ne nag ngir mu amoon koo xamante ne da koo nangul ba lu mu bëgg am ko ci moom da koo jafe woon lool moo tax daal mu ngoy ci kii te koo bàyyi lépp lu mu ko laaj wala lu mu bëgg rek mu daal di koy defal ngir gën a dab bànneexam. benn bis nag mu daal di koy xamal ne ko maak yow day li ñuy déggante bari na lool ñi ngi waxtaan di awamayante ay vidéo di def lépp waaye yow day dama bëgg nag ñu daal di gisante donte man maa lay fekk si wala yow yaa may fekk si wala soo bëggee foo mën a nekk man ma seet si la. ki mu doon waxal xamal ko ne ko jamono yi moom du mën a nekk daal di koy jàppal ay weer yeneen yoo xamante ne ko daal buñ ci àggee maak yow dinañ mën a gisee su fekkente ne bëgg nga. ñu daal di waxtaan ba d'accord ci loolu waaye nag jamono di dox ba ñu àgg ci jamono bi nga xamante ne waxoon nan ko. ndaw sim doon waxal daal di faussé rendez-vous boobu noonu ku góor ki tamit daal di ci mer lool. daldi ci xuloo ak moom ñoom ñaar ñu daldi xuloo bu tàng jër ku góor ki daldi ne ko yow nag na nga xam ne sa photo yi ma yor ak sa vidéo yi yépp danaa ko génne daldi koy tas. ndaw si muy waxal daldi koy balu mu ne ko du ko baal waaye comme moom tamit yor na ay vidéo mu daldi koy xamal ne ko ku góor ki daat koy njëkkantoo ne ko su la neexee nga tas samay vidéo ndax man faalewu ma loolu te yow jigéen nga. su ma tasee say vidéo sa der dina yàqu te man góor laa loolu fi rek jëw ma tàmbali di ko santaas daal di koy xamal daan ne ko li ma bëgg nag mooy saa yu nekk su ma lay woo appel whatsapp nga génne sa kanam nga simmeeku ñu def appel vidéo yoo xamante ne daal yu doy waar lay doon ba nga xamante ne moom xolam dina sedd mu daal di bàyyi. ndaw si daal di d'accord ne ko waaw comme loolu nga ko gisee kon baax na. ne ko guddi dinaa préparer daal di ñëw ñu def appel vidéo bu neex man ak yow ngoon jot mu daal di yàkkamti bi guddi jotee mu daal di néegam daal di dem dugg tëdd ngir woo ki nga xamante ne moom la doon dégganteel appel vidéo ñoom ñaar ñu daal di waxtaan. nga xam ne dafa daal di tëj néegam daal di simmeeku ba ne dungu tëdd ci biir néeg bi mu wootee appel vidéo bi rek. léegi nag mu daal di tàmbali daal di filmawaat daal di koy wan lépp léegi nag kee moom gisu ko dara mu daal di ne ko taalal làmp bi nga wax ak man du am na lu ma la waxoon. bi mu defee noonu nag mu daal di taal làmp bi mu taalee làmp bi daal di génnee kanamam daal di koy reetaan mu daal di koy xool mu doon ponkalum góor moo xamante ne daal jaal waa nga ne saññi mu daal di koy reetaan rek mu sànni téléphone bi xam ne ndeke moom li muy rey boppam lépp ku góor la doon waxal téléphone. àddunaam yépp daal di tukki nag ndekete xale bu góor bi mu doon waxtaanal dafa daan def baatam bi noo xamante ne ndax am na góor ñoo xam ne dañuy mën a toppandoo baatu jigéen moom la daan def di waxtaan ak moom. kii tamit doon ak Dakar goo xamante ne nandul internet xamu ci dara moom daal ay bëgg-bëggam rek la ci daal di topp. waa ji nag xamal ko ne ko yow yaa ma daan jéem ne danga may santaas waaye tey moom na nga xam ne vidéo yi ma yor ci yow yépp dama koy tas. ndeke fekk na waa ji moom photo yi mu yoroon ak vidéo yi mu yoroon daf daan dugg ci yenn beneen compte boo xamante ne daanaka duñ ay sénégalais sax mu fay jële ay vidéo yu sexe daanaka duñ sol lu baax ak yeneen xeeti image yoo xamante ne ci internet bi la ko daan jëlee. nga xam ne day xool bañ méngoog benn façon taay bi mu ko daan yónnee ndake moom ci la daan rey boppam. àddunaam yépp daal di tukki nga xam ne waa ji daa mujj fu mu toll di ko santaas ci photo yooyu noonu ak vidéo yi. kon nan yewu ci internet bi ndax bari na góor ñoo xamante ne
fu ñu gis profilu jigéen rek dugg ne dañ koy doxaan wala ci Facebook bi te bëri na ñoo xamante ne daanaka ñi ci ëpp ay góor la ñuy doon yoo xamante ne noonu la ñuy def mën na ni wax ak yow nga yaakaar ne jigéen la boo leen laajee vidéo wala photo wala lépp ñu yónnee la ko te fekk ne lépp di ñoom ngay rey sa bopp kii daal li ko dal metti na bis bu set ngay